mbaam nag lu baax la lool ci kër, ndax kër gu mu fanaan dey ala kulli xaal googale kër saytaane du fa tàbbi ca guddi googa insha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi dellu siwaat nañ ci seen jotaay bu am solo bi nga xam ne moom lañu duppee njariñi jamono, ngeen di ci ànd ak seen xarit seen soppe Cheikh Moustapha Al Karim. tey nag mbokk yi li ñuy waxtaane mooy lenn ci njariñi mala bi nga xam ne mooy mbaam. xëy na sax ñëwoon nañ ci bind, waaye ñu bari ci soppe yi saa borom dogal na seen mën a liir demewul noonu, moo tax ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci ay leeral ak yaatal ci mbir yoo xam ne doomu aadama bi dana ko mën a jariñoo ci ak dundam insha allah. moom mbaam nag mbokk yi sunu borom yàlla da ko boole ci juróom ñaari mala yi nga xam ne ñoo ëpp ay secret ci dendu Afrique bi ñu nekk. mbaam sunu boroom da ko boole ci 7 mala yi nga xam ne ñoo ëpp ay secret ci Afrique insha allah. moom mbaam nag lu baax la lool ci kër, ndax ni ma ko waxe woon ci tàmbalikaay bi rek, kër gu mu fanaan dey saytaane du tàbbi ci kër googa ca guddi googa insha allah. moom mbaam nag mbokk yi bokk na ci mala yi nga xam ne sunu boroom yàlla daf leena may ñi gis saytaane, te saytaane nag li muy am doole, heure bu mbaam ngaaxee rek bu ko déggee dafay daw ca barab booba insha allah. loolu nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci muslim, mu ñuy wax ne fu ngeen dégge mbaam ngaax rek na ngeen muslu ci saytaane, ndax dafa gis saytaane. mu ne fu ngeen gis mbaam ngaax rek na ngeen muslu yàlla ci saytaane, ndax dafa gis saytaane. waaye itam fu ngeen dégg ginaar sab na ngeen ñaan yàlla ci seeni soxla, ndax dafa gis malaayika. xam naa beneen yoon dina ñëw ci ay waxtaan ci njariñu ginaar insha allahu taala. mbaam nag mbokk yi mala bu bari ay jariñ la lool ci dundu doomu aadama, waaye nag ak li muy bari ay njariñ noonu itam la amee ay lor ci dundu doomu aadama. waaye nag comme njariñu jamono lañu wax, bu ñuy jàngale dañuy jàngale njariñ ñi rek, wala ñuy jàngale lor yi nga xam ne doomu aadama mën na ko jëfandikoo ci mbaam ngir mu lor moroomu doomu aadama insha allahu taala. loolu moom deesu ko jàngale. mbokk yi képp koo xam ne sunu boroom yàlla daf la nattoo loo dugg mu yàqu, looy xaar doo ci jot, koo jëflanteel mu war la, loo yaakaar mu tas, kooku dey maa ngi koy digal mu fexe ba am nefarew mbaam mu jigéen, mu boole ko ak cuuraayu munaas ak tuuti deru mbaam mu dee, mu boole leen dëbb ko ba mu nooy, mu def ko cuuraay di ko suuroo pendant 7 jours. insha allahu taala bu juróom-ñaari fan yi matee day lépp lu nekkoon ci moom te doon ko gàllankoor dana dañ ba set, te it saytaane noppi na yàq ay mbiram insha allahu taala. ba tey mbokk yi képp koo xam ne danga am xale bu yéex a dox lool, demal nga wut tuuti rek ci karaw geenu mbaam nga takk ko ca baaraamu sànq lañu xale ba ca tànku ndeyjoor ba. insha allahu taala ay fan yu néew rek xale bi dana dox bu ànd ak dogalu sunu borom tabaraka wa taala.
ba tey mbokk yi njariñu mbaam ci jigéen joo xam ne bu ëmbee rek faaw ñu opéré ko. loolu nag mbokk yi gisuma lu gën a gaaw ci faj ko ci lii ma lay waaj a wax insha allahu taala. dangay fexe ba fekke foo xam ne fa la mbaam di jure insha allah. bu juree ba noppi nga jël ànd ba, maanaam lay ëmb doom ja ca biir ba. boo noppee nga bind wala nga bindlu basmala limub 403, bi maanaam bismillahi rahmani rahim limub 403, nga boole ko def ko saafara sangoo ko. insha allahu taala day doom joo ëmbati da nga am doom ci jàmm te kenn duuta la opéré te ci àdduna insha allahu taala. loolu itam ci njariñu mbaam la mbokk yi. njariñu mbaam ci góomu robaale. pour ñu xamul góomu robaale nag mooy góom boo xam ne yóbbu nga ko ci hôpital bu nekk wérut. dangay dem ci mbaam mu dee nga jël weewu mbaam wa nga weer ko ba mu wow, nga dëbb ko ba mu doon poudre, nga suy ko ci góom bi. insha allahu taala balaa am juróomi fan góom ba dana wér bu ànd ak dogalu sunu borom tabaraka wa taala. ba tey mbokk yi képp ku wut yaxu mbaam nga suul ko ci sa biir kër, insha allahu taala li fekk yax ba ma nga fa, saytaane du fa yàq, te képp ku fa andi ab liggéey day wala ak njabar mu delluwaat ca moom insha allahu taala. njariñu mbaam ci biir bi metti. mbokk yi képp ku yàlla nattoo nga am feebaru biir buy metti nga faj ko fu nekk wérut, gaawal nga dem nga wut ndoxum taw nga jox ko mbaam mu naan ko ba noppi, yow itam nga naan ca ba sa biir fees. insha allahu taala keroog ngay tàqale ko ak mettitu biir bu ànd ak dogalu sunu borom tabaraka wa taala. njariñu mbaam ci kii wut alal mbokk yi, bi nag moom lu jafee gis la lool ala kulli xaal, waaye képp ku yàlla sunu borom tabaraka wa taala defal tawfiq nga gis ko, bi maanaam nga gis mbaam mu faatu tan ma njëkkan naaw ba wàcc ca mbaam ma di ca lekk, da ngay bàyyi ba mu tàmbalee lekk rek nga dàq ko. bu ko defee boo dàqee tan ma suuf soosa nga xam ne ca la tan ma tegoon ay tànkam taxaw ca, suuf soosa ngay tibb tuuti rek. bu ko defee nag nga wut cuuraayu libaax zakar original bi ak nefarew gileem boole leen. bu ko defee bépp kër boo xam ne suy nga ko fa rek, kër googu day mbokk yi dana bari wërsëg lool, waaye itam dana bari mbooloo lool insha allahu taala. ba tey mbokk yi njariñu mbaam ci ki wut alal. mbokk yi mbaam rek mooy li doomu aadama mën a jëfandikoo ay secretam daal di nekk borom alal ci lu gaaw a gaaw, waaye nag am na loo xam ne du waxi mbedd ndax dafa am ay conséquences insha allahu taala. ba tey mbokk yi njariñu mbaam ci góor gu tële, maanaam góor gu mënalul ci soxnaam dara, kooku na dem ci mbaam mu faatu mu wut ca der ba tuuti daal di koy def cuuraay boole ko ak xobi fuddan, juróom-ñaari xobi fuddan, daal di koy suur ci xawraam diiru juróom-ñaari fan. insha allahu taala sunu borom yàlla dina ko jox kàttan gu jéggi dayo bi soobee sunu borom tabaraka wa taala. mbokk yi lenn ci njariñe mbaam mi ngi noonu, li ñu ci sunu borom xamal lépp nag xajul ci benn jotaay insha allah. am na ci loo xam ne sax sunu xel xalaatul di ko jàngale ci àdduna, ndax bu ko doomu aadama yi xamee rek danañ ci toroxalante seen biir te du ko jar. bu boobaa dañu ci am daani sunu borom tabaraka wa taala. kon xam naa dañuy yem foofu rek ba beneen yoon ñu àndaat ak yéen ci beneen njariñ wala beneen mala insha allahu taala. ñu ngi ñaan sunu borom yàlla lépp loo xam ne doomu aadama jëfandikoo na ko ci rek mu tombeek barke ba
ci barke alquranul karim. Numéro bi 77 la 386 46 46 mooy numéro whatsapp bi. boo bëggee jokkoo ak ñun mën ngaa jaar ci 76 279 79 79 wala 75 332 32 32. jërë ngeen jëf, yal na yàlla barkeel leen te barkeel njaboot gi incha allahu taala.